daleen ak jàmm ci Kër Docteur. Ween dafa nekk cër bu am solo ci jigéen ginnaaw rafetal ak jekkaay bi mu koy jox, waaye ween woowu dafa am solo ci lu jëm ci wàllum toppatoo xale bu juddu, ndaxte ween woowu moom mooy usine bi togg meew mi xale bi di dundoo ba mu mënal boppam lekk ak naan. ween woowu nag dafay faral di jàkkoonteel ak ay jafe-jafe, ay jàngoro. biñ ci gën a ragal mooy cancer du sein. cancer du sein nag dafa bëri lu muy sonal jigéen ñi, mën naa wax na moo jiitu ci feebaru cancer bi ëpp lu muy dal jigéen, waaye moo jiitu ci feebaru cancer bu ëpp lu muy lor jigéen. moo tax laaju tey bi mooy lan mooy feebaru cancer du sein. pour wax leen dëgg-dëgg lan mooy cancer du sein, dañ leen wax lan mooy sein d'abord, expliquer leen cër woowu ci doomu aadama mooy lan, waaye tamit pour gën leen a leeral lan mooy feebar boobu dañ leen expliquer nan la ñuy def ba feeñal feebar bi ginnaaw bañ leen waxee yan façon cancer du sein moo am. waaye tamit dañ leen wax lépp loo xam ne moo jëm ci li nekk ci gannaaw feebar bi, mooy facteur de risque yi nga xam ne moom ñott nañ ne soo àndeek moom amaan na nga jànkonteeg ak feebar bi. waaye tamit dañ leen wax yan jumtukaay la ñuy jël ngir xeex feebar bi, maanaam nan lañuy def ba faj feebar boobu, ndax feebar bi nekk na feebar boo xam ne doy na waar waaye day wér bu fekkente ne teel nañ ko diagnostiqué, maam teel nañ ko nemmeeku sa yaram. am na nu ñuy jaar waa Kër Docteur ba faj feebar bi. waaye tamit dañ leen wax yan yoon lañu war a mën a jaar ba xëy na dañ mën a mucc ci feebar boobu muy cancer du sein. laata ñuy tontu ci laaj bi, bu fekkee gan ngeen suñu chaîne mën ngeen bës abonné, taal cloche bi ngir bay ñàkk benn vidéo. comme ni ñu ko defee weekend bu nekk, bu fekkee vidéo bi am na lu mu leen jàngal mën nga ñu ko wax ci commentaire yi. mbokk yi dañuy jaajëfal ñi nga xam ne ñu ànd ak ñun ci émission Kër Docteur saa su ne, dañuy jox seeni xel ak seeni xelaat, dañuy bàyyi xel saa su ne. ñu ngi jaajëfal waa Socra TV Info, di jaajëfal ku ci mel ni Serigne Ngagne Faye nekk fële sa Barcelone, di ko jaajëfal, di ko masawu coono ci bépp effort bu muy def ngir Socra TV Info. di nuyu suñu xarit suñu collègue monsieur Malick Dia nekk fële ca centre hospitalier bu Tambacounda. di nuyu docteur Moussa Cissé nekk fële ca centre de santé bu Kaffrine, di xarit, di collègue, di collaborateur. di nuyu monsieur Pascal Lamine Mbaye, di maître, di collaborateur nekk fële lutte santé bu Kaolack. waaye di nuyu Amidou Diallo nekk collègue, collaborateur nekk fële ca hôpital Fann. di nuyu Daouda Ba nekk collègue, collaborateur nekk fële sa Sinisios. waaye di nuyu soxna Mariama Diaw nekk fële ci centre de santé bu Guinguinéo. waaye di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi bàyyi xel di seetaan émission Kër Docteur. bismillah, ñu tontu ci laaj bi. comme ni leen ko waxee woon ci njëlbeen vidéo bi, tey dañuy ñëw wax ci li nga xam ne mooy cancer du sein. pour wax leen ni ween bindoo, ci gàttal ween organe la boo xam ne dafa pair, maanaam organe la boo xam ne ñaar lay doon ci doomu aadama. day am weenu càmmooñ ak weenu ndeyjoor.
ween nag ci biir day am ay glande yi am li nga xam ne moom mooy wër glande yi moom mooy les tissus de soutien pour jàppale glande yooyu ñu def seen liggéey, ndaxte glande boobu moom mooy li togg meew mi. ci biir glande bi am na ay structures yu fa nekk yu ci mel ni les lobes. ci biir lobe yi ñi gis fa lobule yi ñoom am nañu ay prolongement yi nga xam ne nañu wax les canaux yooyu génn ci biti jaar ci buntu bi ñi nga xam ne moom la ñuy wax auréole ak li nga xam ne mooy mamelon bi moom la ñuy wax tous ci kàllaamay kocc. organe la boo xam ne dafa sensible, kon liñ ci déggee rek dafa am ay tissus nerveux yoo xam ne nekk nañ ci biir bokk ci tissus de soutien yi. am na également ay vaisseaux bokk ci tissus de soutien yi. am na ay graisse bokk ci tissus graisseux yi. donc kon ween ci gàttal mu ngi bindoo ay glande mammaire, ween bu nekk benn glande mammaire nekk ci biir. bindoo également ay tissus de soutien yoo xam ne ñooy jàppale glande yooyu pour ñu mën def seen liggéey. ween woowu nag moo mën a am ay jafe-jafe bi ñu wax tey mooy cancer du sein. ñaar mën na ci am, mën na nekk cancer boo xam ne mooy cancer bu non invasif, moom la ñuy wax cancer in situ. bu fekkente ne cancer bi dafa yem ci organe basal bi, maanaam yem ci fi nga xam ne mooy glande mammaire yi, soit mu nekk ci canaux yi wala mu nekk ci lobule bi wala lobe bi, ndax bu ñu lobe mooy ci lobule yi. waaye mën nañu am cancer bi nga xam ne mooy invasif, moom la ñuy wax cancer infiltrant. boobu bu fekkente ne cancer bi dafa romb glande mammaire yi jëm ci li des ci yaram wi. donc ñaari façon cancer yooyu ñoo mën a dal ween wi. ginnaaw bu ñu jógee ci ñaari façon cancer yooyu, dañ leen di wax yan moo mën a nekk ci gannaaw cancer woowu. li mën a nekk ci gannaawam duñ ko tuddee cause, waaye ay facteur de risque lañ ko tuddee, maanaam yoo xam ne boo ci nekkee wala mu fekk la ci milieu boobu wala nga jànkonteel loolu, xëy na mën na am nga jànkonteel ak feebar bii di cancer du sein. mooy les facteurs de risque. facteurs de risque yi nag mën nañ wax facteur de risque personnel, mooy l'âge. mën nañ wax facteur de risque bi nga xam ne mooy facteur de risque familial. bu fekkente ne famille bi nga bokk am nañu ci am cancer du sein, xëy na mën na am yow moomu ngay développer ay gènes yoo xam ne dañ lay ragalloo ne boo tollee ci jamono jooju nga xam ne dañuy njortu, day gën a pousser ñi nga xam ne ñooy saytu ñu boole la ci loo bi nga xam ne de probabilité yow mi xëy na bu ñu continuer xool yi amaan na nga am cancer du sein. bokk na ci facteur de risque yi mooy facteur environnemental. bokk na ci mode de vie bi nga xam ne moom la ndaw si adapté, lu ci mel ni alimentation yi nga xam ne moom la jëfandikoo, yi nga xam ne am nañ ay risque ci soo koy jëfandikoo nga am cancer. bu fekkente ne dafa am sédentarité, bu fekkente ne li muy pratiquer sport bëriwul, yooyu yëpp soo jànkonte ak moom da ngay am ay probabilité yi nga xam ne dañ lay boole ci loo bi nga xam ne ñoom dañuy am ay risque de développer cancer du sein. lañ mën def ba génne feebar bu ci doomu aadama. jigéen bi dañ koy digal muy faral di def autopalpation, wala mu dem comme jamonoy octobre bi dem ci bërëb bi nga xam ne moom lañ defee dépistage, ñu dépister ko, def li nga xam ne mooy dépistage précoce pour xool mandarga yi nga xam ne buñ ko gisee
xëy na ñu njortu ne lii kat mën na doon cancer du sein. mandarga yooyu bokk na ci ween woo xam ne dafa am ay tupp-tupp ci yaram wi ci lu wër ween wi, wala ween woo xam ne dafa am ay nor-nor ci ween wi, wala ween woo xam ne day xelli, wala ween woo xam ne dafay am ay ganglion yooyu mën na am ay modification ba jàpp ci fi nga xam ne mooy poxotaan bi. mën nañu am tamit li nga xam ne moom la ñuy wax rougeur, maanaam ween wi di deretal. dinañ def palpation pour xool ndax amul ay masse ci biir. masse yooyu buñ ko gisee ci biir danañ njortu ne lii kat mën na doon cancer du sein. bu fekkente ne yaa ko defal sa bopp mën nga dem kër docteur. bu fekkente ne da nga dem ñu defal la ko ba génn ay mandarga yooyu, dañuy jàll ci yeneen étape, maanaam yi nga xam ne mooy xoolukaay yi nga xam ne moom la ñuy xool ci imagerie yi, ci mel ni mammographie. mammographie boobu fekkee dafa gën a feeñal njortu bi nga xam ne def nañ ko clinique. mammographie boobu mooy pousser waa kër docteur pour ñu laaj li nga xam ne mooy biopsie pour dëggal cancer bi. bu fekkente ne cancer boobu dëggal nañ ko, teel nañ koo feeñal, feebar bi mën nañ koo faj te du am benn jafe-jafe. ci faj gi mën nañu waa kër docteur utiliser méthode chirurgicale, maanaam ñu dagg ci ween wi partie bi nga xam ne mooy partie bi concerné cancer bi. bu fekkente ne partie la boo xam ne mooy in situ bu yem ci benn place, ween wa mën nañ dagg partie boobu faj ko ak les méthodes médicales, radiothérapie, complété li nga xam ne mooy méthode chirurgicale bi ba lépp lu jëm ci wàllum cancer wa dañ koy limité ba lépp lu jëm ci complication de métastase xëy na du ci am. pour mën a mucc ci cancer du sein, da ngay moytu lépp lu jëm ci facteur de risque yooyu nga xam ne moom la ñu jota lim relatif ak environnement bi, mooy lekk ñuy jëfandikoo yi nga xam ne waa ko docteur wax nañ leen ne su ngeen koy jëfandikoo da ngeen am ay possibilité de développer ay cancer. waaye lekk yi nga xam ne wala ay garab yi nga xam ne ci mel ni ay traitement hormonal à longue durée, maanaam yenn hormones yi nga xam ne ñenn yi dañ koy jëfandikoo, waaye tamit lépp loo xam ne moo jëm ci sédentarité bu yàgg, maanaam tëddaay bu yàgg bañ yëngatu, yooyu dañu war di ko moytu. dañ leen jox ay xelaat ngir gën a mucc ci cancer du sein boobu mooy autopalpation. ndigal yi mooy di teel a def ay dépistage ngir mën a teel a xam ndax jàngoro jooju mu ngi seen yaram waaw wala déet. mbokk yi tey tontu bi loolu la woon. su fekkente ne am ngeen ay laaj gisuñu yeneen vidéo ba ngeen wax ci commentaire yi. di ñaanal ñi nga xam ne dañoo tawat yàlla fëgg seen bopp. leen jox dig daje beneen weekend jërë ngeen jëf.